Tak tak, rat, tatak, tatak, tatak tak. Non xale mer ma ko dellu ma. Tak tak, rat, tatak, tatak, tatak tak. Mais xale yow bàyyi nga ma de. Dëkk ba laa demoon. Dimbali ñu. Get ready, get ready, get ready. Yeah, yeah. yaa ngi doon si ngelaw, fóode selaw, guddi. salaamaaleykum. Papa Suluxu Njaay. Waaleykum salaam. Fatou Pobar na nga def. maa ngi fii ça va bien. Fatou Pobar man xam nga lan moo ma neex si yow. danga yaru. bari jikko rek mooy sa cat. ah Papa Suluxu xoloo ma sama jikko nag pourtant man bari ma jikko de. ah Fatou xam naa la. soo dikkalee seen buntu kër rek ngay toog. jàkkaarloog man di ma xeelu di ma ragaju. Papa Suluxu bul wax loolu waaye. mais man damaa dégg ñu ne deuxième édition course de vieillard dafa war a am. waaw waaw c'est vrai. kon yëg nga ko. mais bien sûr kon bi yëpp yëg nañ loolu. ren moom bàyyi rek ma nekk présidente fans club Suluxu Njaay bi. ah bon da nga bëgg a diriger supporters yi. waaw waaw. kon bàyyil ma jox la place Alimatu Dumbiya. wala ma rocci Ndey Njaay ko sa paas rek roof la. waa defal loolu en tout cas wàllum t-shirt yeeg yooyu yëpp te ko sama loxo. xoolal duma yam foofu de. yow oto yi yóbbu supporters yi sax yaa koy gérer. yaay togg ceeb yi laa la wax. kon jeex na xaaral ma dem fii te ñëw. yii yow li ñu war a wax dafa bari. 5 millions yi moom du génn koñ bi. demal te ñëw maa ngi lay xaar. xool ko ni mu gàttee noonu la bëree solo. kii xaaral ma dugg si biir simeeku préparé ñëw dem entraînement. la gisul ko la gisul ko waa kii du xaali. xajal ma xajal ma. tak tak rat tatak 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 tak. non xaali mer ma ko dellu ma. tak tak rat tatak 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 tak. mais xaali yow bàyyi nga ma de. dëkk ba laa demoon. dimbali ñu. waaye loolu la kay. moo tax ma gëj la gis. woo naa la ba sonn mais boîte vocale lay jot. dañu sàcc sama téléphone. ah ki ko sàcc yàlla na waga. la gis na ko. mën na ma la. waaye maa la raw xaali. xaale ngoog yow. xaali mon ami. mën na ma la. la gis na ko. mbay mi entraînement. am na lu may dëgg de. course de vieillard xaali. kon dégg nga ko. waaw waaw. yow nag mbaa yaa ngi entraînement. la gis na ko. kañ dem entraînement. léegi nii xaali. waaw. waa même ma def échauffement tuuti. acca ñu dem xaali. toppal sama rythme rek. tempo tempo. nañ dem terrain ñaay. moo gën a bëri suuf. la gis na ko. xarma. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen